mësta toroxal doomu aadama mësta jànni doomu aadama ku fi mas a ñëw ak foo mën a jógee ci àdduna boo dikkee daal booy ñibbi da ngay jàpp ne sëñ Fallou gën ci àdduna. loolu li ma la koy misaale am na génn góor gu ñuy wax Sërif Caam sama xaritu bàyyi la woon daan na ñëw fii lu baree bari bi sama baay faatoo léegi nag gisatuma ko waaye toll na ay jamono yu bari da daan ñëw fi mag mu weex tàll ak bijaaw la. Sërif Caam moomee xam nga lan moo ko indi ci yoonu murit daa doonoon ëpp chauffeur boo xam da doon liggéey ci gouvernement bi ñu jox ko benn oto mu dem Kaolack ba mu demee Kaolack def mission ba bay ñibbi si dikk ba tolloog Fatick am ku ko arrêté mu taxaw dafa bëgg xaalis moom Sërif Caam ne ko man de damaa yor ay bagages yu jëm Ndakaaru te bëggoon boo ma ko mënee indil Ndakaaru loo ma ci fayu rek ma fay la ko mu ne ko lan la mu ne ko bagages yi pon la. Sërif Caam bëgg xaalisam te xamut erreur bi mu nar a def mu d'accord ñu sëf pon ma bi ndikkee ba weesu Mbuur ñuy contrôler oto ba gis pon mi mu def lu garaaw loo xam ne yor oto gouvernement rawatina sëf ci ay bagages di ci wut xaalis rawatina sëf ci am pon ca jamono yooyee lu ko gën a garaaw booba ci Sénégal amul. gaa yi jàpp ko mu jaaxle booba du mu murit sax ab tijaan la ñu ne ko yow lii foo ko jëlee mu ne leen sëñ Fallou ma ko yónni. Sërif Caam fii ma toog daana fi toog di ko nettali ñu ne ko sëñ Fallou la ko yónni mu ne waaw ñu ne ko nañ woo sëñ Fallou laaj ko ba xam. nee na ñu daal di téléphoné Jurbel booba téléphone yi da ngay téléphoné ci région bi ñu jox la kee ba keroog mu egsi ci nga soxla. nee na biñ dikkee ba jot sëñ Fallou ci téléphone ci buum gi ne ko noonu kat dañoo xaw a jaaxle ndax dafa am nguur su ñuy wax Sërif Caam dafa yor oto gouvernement bi ñu yónnee woon ko Kaolack bi muy ñibbi si mu sëf pon ba oto bi fees te biñ ko laajee dana yaa moom pon mi sëñ Fallou ne waaye maa ko moom waaye maa moom pon mi indi leen ma ko fii ak nguur si indi leen ma ko. nee na ay gendarme maa ko escorté moom Sërif Caam ba indi ko fii ak oto bi sëf pon mi nee na bi ñu egsee mu ne ana ngóor si ñu ne ko mi ngi mu ne toogal fii sama wet mu toog mu ne ana bagage yooyee mu yoroon ñu ne ko mi ngi ci oto mu ne nañ ko sippi foofu fii. nee na ñu wàcce bagage yi mu daal di ne ñëw leen ma ñaanal leen yéen ngeen dem ñooñu ànd ak oto ba dem bi noppee mu ne ko ana lii loo ci jubluwaay mu ne ko man de damaa xam ne képp ku dugg ci sa biir raw na damaa xam ne képp ku la tudd lépp lu mu jàq wala ñu nar koo toroxal ci àdduna toroxaange googu suñu borom dana ko teggi mu ne ko wax nga dëgg kat wax nga dëgg waaye lii bu ëllëgee bu mu la dalati nag del def ak jub te di ko wax ndax ku bëgg ñu bañ laa toroxal da ngay def ak jub te di ko wax bu ëllëgee lii bu mu la dalati. daane ko ana lii luñ la ci waroon a fay mu ne ko man kay Mbàkke luñ ma ci naroon a fay rek bàyyi naa ko mu ne déedéet waaye am na lu ci war wax ma li ci war rek ma defal la ko mu nakal ba mu yàgg mu tudd ab lim sëñ Fallu lim boobee mu tuddoon Sërif Caam nee na ñaari lim yooyu lañ ko indil jox ko bi mu ko joxee mu ne waaw loolu nañ ko gas suulal ma ko nag te bu ëllëgee bu ko defati te neel si wu dem ñibbi te bu ko defati Sërif Caam nee na keroog laa tàllal sëñ Fallu samay loxo ne ko bis ni ki tey jébbal